Bah, ciao le Sénégal, hein. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Ouais, ciao le Sénégal, abonnez-vous. mbokki cooli Sénégal tey rek ñi dalal koo xamante ne ñaankatu yàlla la muy Serigne Omar Daraja mi neen tur bi muy nit koo xamante ne borom kurus la borom ñaan la di borom baatin di nit ku yàlla baaxal nit koo xamante ne Sénégal xam nañ ko waaye bitim réew xam nañ ko Serigne bi ñu lay bàyyi nga nuyu mbokk yi lay seetaan. maa ngi leen nuyu bu baax a baax di leen fay bàyyi nañ di wax waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu. li may njëkkee rek mooy dama naan réew mi bu ko kenn taal. waaw sëñ bi xola bu kenn taal réew mi laa ñaan xola dina ñëw ci réew mi suñu réew la bu ko kenn taal. maam émission bi dafa am nu mu demee dana ñëw ci loolu tey seet gi la seet si bëggoon loo baaxee mbindeef moo tax wàllum ñaan yàlla dëgg la nag question d'actualité moom am nga ci wàll parce que bëri na loo xam te ne ba nga koy wax nee naa nit ñi gëmuñu koon gisuñu koon waaye tey dem na ba arrivé te loolu danañ ci ñëw à la fin mais li ñu bëgg laaj sëriñ bi mooy sëñ bi wàllum ñàkk sëñ bi réew mi da nga koo seetlu ñàkk bi doy na waar ñi am ñoo ngi wàññeeku te nit ñi nan meloon ci wàllum am demeetul noonu ñàkk gi sëñ bi lan mooy sabab bi ak lan mooy ñaan gi. ñàkk gi de li ko waral dafa bëri li ko waral bëri na trop mooy yàlla day ñàkkaloo nit kanaa xamoo ne toog nii rek nekk ci xalaat yu amul benn njëriñ amul benn important day ñàkkaloo nit mooy yàlla day ñàkkaloo nit toog di xalaat rek day ñàkkaloo nit su ma la toog di xalaat lan mooy toog di xalaat bari li ngay xalaat mooy waral nga dem ba sa xol kiñaan dugg ci kiñaan bu duggee sa xol doo yéene kenn am te boo yéenewul jaami ñu am yow doo am sa bunt tëju boobaa yow commencé na fu nekk nga dugg fa génn fa manu may am dëkk bi daa tëju fekk loolu yëpp yaa ko yóbbee sa bopp kon nit ñi ñoo doon ñaanlu ci yàlla moo tax lu ci bari. ñoo doon ñaanlu. waaye ñaan lan la mën a ci doomu aadama ñaan sëñ bi ñaan. mooy lépp kanaa xamoo ne ku raw rek ci ñaan la rawee bari na koo xam ne moo gën a mën a teel a yeewu ñëpp dàqal liggéey ñëpp gën a mën a guddee ñëpp te mënul am dara ñàkk ñaan kese. waaye nag dafa bari ay façon yoo xam ne ñooy tëj nit kii li koy tëj kii li koy tëj di benn am na koo xam ne mën na yor 1 million léegi balaa suba mu banque bu alalam du toog ci moom du toog kii dafa yore ay rab ñaar dërëm ñetti dërëm yu mu am rab bi jël ko encaissé ko kii dafa yore ay jinne man te yore 10 000 ndaxte bu yoree 10 000 daf ci loo xam ne neexul jinne ji kii dafa yor saytaane te lii tëj nit bëri na boo ko xamul nag mën nga dund ba dee doo réussir dara ci sa àddina. waaye sëñ bi loolu ñu mën a baaxee loo xamante ni yaakaar nga bu ñu ko jëfandikoo danañu dimbali ci ñàkk ndax nag ñàkk suñu problème yi ko dafa bari. yàlla may na ci ay baatin yu bëree bëri. lu ci mel na lan. lu mel ni Issa Waqa dinaa ci maye nag xañ na suñu mujjantil émission bi lay doon. waaw loolu da ci baax na nit ñi tamit faaw tamit li leen jariñ nga wol leen ko ñu xam ne kii. yow mi nga xam ne da nga tëju boo ñëwee dinañ xool ban côté nga tëjoo am na koo xam ne alquran lañ lay jox. am na koo xam ne sunguf lañ lay jox am na koo xam ne ren lañ lay jox dégg ngeen dinañ la bindal juróom-ñaari Issa Waqaati am luñ la ko booleel jox la ko nga sangoo ko benn fan ñaari fan ñetti fan la nekkoon ca kaw yaram daal di wàññeeku nga dem sa yoon. kon daal képp ku ñëw jëflanteeg Serigne Omar Daraja gëm na ne wàllum ñàkk moom war na la gannaaw moom. ala kulli haalin alhamdulilahi rabbil alamin rek ngay wax. kon nag numéro baa ngi noonu Serigne Omar Daraja képp ku bëgg jot rek mën nga woote 77 850 85 53 77 850 85 53 numéro bi nag mooy jàll ci baa écran bi léegi wàllum këyit sëñ bi
léegi bu njëkkoon waa Europe ñoo daan gën a soxla wàllum kayit waaye léegi da nga ne Sénégal gi sax bëgg wàllu kayit di ko wër fu ne doo ko am tax ku ne xam ne ni tubaab kayit la xam loolu doon problème boo xam te ba nañoo xam ñoo ngi Europe mënatuñoo ñëwati ndax problème kayit am naa ci ay résultats yu bëree bëri comme yan si liggéeyal naa ci ñu bëree bëri te nag lu ci gën a yéeme mooy liggéey bi du passé 30 minutes de liggéey wàllu kayit du passé 30 minutes du passé déedéet du passé 30 minutes moo xam passeport la visa kayit bu mu mën a doon boo ñëwee dama naa la toogal fële balaa 40 minutes ma rek la balaa 40 minutes ma dugg sama néeg wax ak yàlla rek la ko kon daal ak sëñ Omar Daraja wàllum kayit jeex na ci réew mi fi mu toll ñàkk kayit kanaa ku ñëwul si sëñ Omar Daraja ku ñëwul moom mënuma lay garanti waaye képp ku doxal sa tànk ñëw ba si sëñ Omar Daraja di ko sa soxla jàppal ne sa aajo faju na ci kartanu yàlla ci kartanu yàlla képp ku soxla këyit moo xam këyit gu mu mën a doon nga ñëw sëñ Omar jàppal ne sa soxla faju na waaw loolu dañ ko lu ñuy takk la wala lu ñuy naan la ndax loolu tamit nit ñi tamit bëgg nañ jëfandikoo gàllaaj waaye tamit il faut nga leer nan lañ ko jëriñoo loolu tamit da ci important sëñ bi aajowul takk boobu aajowul sang wala baatin la dangay ñëw dinaa la laaj lenn say papier bu iti sa carte d'identité laa lay laaj ma dugg ci ñee bi ñaan ci li ma cay ñaan nga ñëw sa aajo daal di soxla faju sëñ bi nag ba tey da lay laaj ci wàllu sëy ndax question yi lay laaj question yi nga xam te nit ñi dañu koy laaj muy question bi nga xam ne wàllu sëy suñu léegi sëy yi tas bari na sëy yoo xam te ne ban koy takk day neex lool ba nga yaakaar lii moom dootu tas dëgg la sax yàlla mooy boole waaye léegi sëy yi ni muy gaaw tasee sëñ bi loolu ma yaakaar ne problème ndax léegi nit mu nga am alal sax takk ko nga koy jox lu mu mën ak lu mënul te teew sëy day tas loolu gis nga ko bu dul benn bu dul ñaar sëñ bi lan mooy ñaan bi nga xam te ne nga baax ko nit ñi loolu li ko waral bari na si ñaari façon yëpp nag góor yee jigéen yëpp ndax nag sëñ ñaar ko seex sëñ bi ndax doo ko jiñ ko góor ki mënoo ko jiñ ko jigéen ki wallaahi mën na jógee fa nekk ñoom ñaar ci ñaari côté yëpp lay amee surtout jigéen ñi léegi ak seen colaay gu bon yi seen melokaan yu bon yi nga xam ne ku nekk koo ci gis mu ngi am fari rab saytaane jinne loolu moo tax dañuy nekk ak seen jëkkër sa mel ni bëgguñu seen jëkkër am na ñoo xam ne dañu am ay faru rab dina def si ñoom loo xam ne seen jëkkër bu wàccee gis leen xolu jëkkër ji day tàng dootul bëgg a dëkk ak moom du bëgg a fanaanoo ak moom sax faru rab la waaw ci ku jigéen ki lay dal ku jigéen ki lay dal kon jafe-jafe ci ku jigéen ki lépp wala ci góor ki si ku jigéen ki la ëpp am na koo xam ne mbirum saytaane moo koy dal kooku mën na dal ku góor ki ku jigéen ki yépp ku góor ko bu génnee mën na woo soxna si diggante bi neex trop waaye buñ xasee ba dugg ci kër gi jàkkaarloo bi day métti trop seytaane koy waral te ñu du laaj ni ñaanlu ci sëy balaa ñu si dugg wala tamit ko takk sëy rek maanaam nga bañ ko doy ñaanlu ci bari na jëkkër a jabar yoo xam ne dañu ànd ñëw ba fii nii bañ ma ko tiisee ma jox leen lu ma leen di jox ala kulli haalin ay ata ngi nii jàmm rek mawadda wa rahma moo nekk seen diggante li alquran di wax ne sëy ñaar moo ko laal al mawadda wa rahma ala kulli haalin ba léegi moo dox seen diggante ci ay at kon képp koo xam ne sa diggante ak sa soxna wala jigéen sa diggante sa jëkkër baal ma joxe numéro bi balaa ngay dem numéro bi nag moo ngi noonu yéen ñi koy laaj 77 la 850 53 85 53 numéro baa ngi noonu Serigne Omar Daraja 77 850 85 53 ba tey yëgal ci wàllu sëy li nga doon wax léegi képp koo xam ne jigéen nga sa jëkkër jaaxal la wala góor nga sa jabar jaaxal la boo ñëwee si Serigne Omar Daraja jàppal na sa aaju dina faju sa soxla dina faju li ko waral bari na trop bari na ay appel yu may jotee bitim réew am na sax ñenn ñoo xam ne dañ ma naan waaw sama jabar dee moom dafa mel ni dafa soppeeku sama jabar dee fay la na nangam a nangam déedéet aajoon nga jógee bitim réew di ñëw damay def seen diggante loo xam ne xaw ma kan waaye soxna si moom doo xamati kan keneen waaye yow rek loolu béjjën ci béjjën laa koy def man suul ko
ala kulli aal soxna si moom xaw ma kan waaye yow moom ah déedéet moo lay taxale ak moom. kon daal sëy bu sécurisé bu si état mënul dara ci sëñ Omar dara ñu ko mën a ala kulli aal boo ñëwee rek mu faju bu dee góor ñi moom dafa bëri loo xam ne manque kàttan la di puissance lu ñëw puissance mooy góor goo xam ne day dëgër ndax neexul ba neex nag waaye wax dëgg yàlla buñ ne jigéen dundal colalal joxal mu lekk waaye dëkkoo la mu soxla ci ku góor ki mën ka kay jox ndax nag loolu mooy téye kër de ndax bu dee lekk ba suur naan ba màndi solu ba rafet amoon na ko kër waaye juróom de waaye nag puissance dafa manqué góor ñi ba tax na sëy yu bëree bëri day tas nit ñu bëri yàgg nañ may woo sëñ bi man de dama ñàkk kàttan sëñ ñan ngay ëpp ñu ngay jëflanteel maanaam ci góor ñi maanaam xale yi mag ñi ndax néew kàttan ci mag ñi lañ ko daan gën a gisee ak yaa ngi jëflante ay xale jamono bii xale yi sa daa ko ñu ëpp dangay takk jabar ñett ak ñeenti ak nga ñëw ne ma man de dama xaw néew kàttan waaye ala kulli haal ñu ma ci faj kenn mënul leen di kii takk ñu ma ci faj bañ wér kan seen kër neex mel ni aljana kenn mënul leen di takk loolu néew kàttan ah xanaa nga ñàkk ñëw sëñ Omar waaye ala kulli haal boo ñëwee sëñ Omar de dinañ jëflante yag loo xam ne ah sa kër dina neex de sëñ bi nga baal ñu joxewaat numéro bi nag ndax nag li nga wax dafa intéressant numéro baa ngi noonu 77 850 85 53 ma bamtuwaat ko 77 850 85 53 suñu Omar Daraja wàllum sëy yi nga doon wax léegi sëñ bi waaye sëñ bi wàllum nopp loolu bëgg naa tamit nga baax ñu ci. kooku am nañ ci ay façon yu bëri yi jat la yi su lekk lañ koy def yi ci naan la yi takk la yi suul la yàlla may na ci yu bëree bëri dëgg la ndeysaan da ngay gis góor goo xam ne day jël lu mat alal ju bëri daf ko ci jigéen xale bu jigéen bu koy trahir sonn si moom guddeeg bëccëg di ko dawal xale bu jigéen bu koy trahir soobee yàlla boo ñëwee dineen la defal loo xam ne guddeeg bëccëg suba ngoon xolam yow yaa cee nekk. sëñ bi nag dañuy ñëw ci point d'actualité léegi bi ni ñëw tàmbali nga bëggoon ci waxtaan waaye man la na jiital ñaan yàlla gi parce que nit ñi war nañoo ñaanu yàlla sëñ bi actualité bi nga dégg am Sonko indi Macky Sall sëñ bi dama gis ne am na loo ci war a wax te am na loo ci xam sëñ bi lan nga ñu mën a wax ci coow li. coow li de man de fan yii yëpp sax daanaka recevoir uma ay client ndaxte lii nii xaw ni bettu moon ndax guddi yi yëpp dama tiyoon sama kurus di ñaanal yàlla réew mi di lance appel nag képp kiy kilifa diina waaye képp kiy sëriñ na nga gën a téye sa kurus téye sa téere ñaanal réew mi jàmm waaye nag réew mi Ousmane Sonko ak Macky Sall ñun ñëpp ko séq dëgg la Ousmane Sonko jàpp neen ko mu ngi ci biir prison bi waaye wax dëgg yàlla du jël bal dóor wala sànnante xeer nekku na loolu koy saafara. kon da nga jàpp ni nit ñi nu ñuy doxee. ci fi neexul la. ñaari côté yëpp nu ñuy doxee war nañu ko mën a sens. ñu côté nguur gi opposition. waaw kay waaye nag comme nguur gi la yàlla dénk doole gi nag comme ñoom la yàlla dénk doole gi nag ñoom ñoo war a wane à bon exemple ñu doog a mën a topp seen kaw. waaw sëñ bi réew mi tàngal na ndax dégg naa ay moo tax am na ci sëñ bi. kon day wan ni si wax ji ngay wax maanaam nit ñi fan ne. yow d'accord ci li nga gis ni xew jamono yi ay bakkan yu tuuru ay nit ñi xam ne kenn gàllankoor loolu daa mel saxal ne wax ci de. déedéet loolu neexul kenn man ci réew mi laa dëkk bu tàkkee man la tàkkal alxuraan nee na wattaqu fitnatan laa tusiibanna allaziina zalamu minkum xaassa ragal leen fitna ragal leen musiba ndax musiba bu ñëwee du yam ci bopp ñi ko taxal de ki ci nekkul sa mën na lay gaañ jàngaan nañ ci alxuraan ne wal fitnatu ashaddu min al qatli yàlla nee na fitna sax moo gën a métti ak ray ndax buñ la reyee yow bu jeex na waaye fitna day laal ba laalaale keneen kon lu xew su réew mi métti na ma
métti na képp kiy sénégalais waaye métti na képp kiy doomu jullit te jàpp naa ne ñaari wàll yëpp xëy na seytaane wu si dugg waaye ñu ñëpp ay sénégalais leen lu laal kii nii bu subaa mooy laal kële kon réew mi kenn mënul ñu koy defaral ñun rek ñoo ko mën a defaral suñu bopp waaye nag di ñaan nag ñaari wàll yëpp ku nekk na nga jiital sa xel waaye bañ a jiital sa xol ndax buñ jiitalee xol yi rek ah dina métti de asalaamaaleykum wa rahmatullah ngeen jéggal ma nag